abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. li ci yéeni kay yegg si nañ ci fas yéene ci dalal Seydina Omar Ba. Seydina ñu ngi lay nuyu. Abdoulaye maa ngi lay fay. nag suba si. ba tawatoo. alhamdulilah Ba. nag suba si. ça va ñu ngi ci jàpp. weekend bi. alhamdulilah neexoon na lool. jot nañoo dallu. ak férié bi liggéey bi xawtoo na demee noonu. liggéey boo gis dafa laaj trop. am na solo. affaire gi daa métti. waaw di ci profité rek di souhaiter. Angok bonne fête ah. suñu mbokk chrétien yi. chrétien yi waaw. am na bés moom ñëpp a ko bokk rek. Angok waaw parce que màggal liggéeyantu yàlla Isa moom. yaakaar ñu ñëpp a ko bokk. waaw kon yaakaar naa ne. Noël ci def ci la. am na ci solo. nañu yàlla kattan ak wér ñu koy. jërëjëf amiin waaye liñ ci ñaan rek suñu borom def ko ñu fekkee ay Noël yi Noël. Mangok Seydina Omar Ba lu yéen a kaay xëy Walf Quotidien. Walf Quotidien dafa xëy daal Abdoul Mbaye candidat la ci élection présidentielle 2024 yi ñuy dégmal ci laaj ak tontu gi dox ci digganteem ak suñu naatangoo yi moom Abdoul Mbaye ma ngay fësal yoon wi nga xam fa la fa Sénégal ngir teg Sénégal ci kon yoonu yokkute moon yoonam daal mooy Sénégalais bi d'abord noonu la ko yéen a kaay gi xëy fësale Sénégal nag war nañ def seen kéemtulaay kattan ba jaar ci FMI leen aussi loo xam yéen a kaay gi xëy na ko fësal te mooy suñu université yi nga xam bu ñu defu ndànk état bu Sénégal dafa nekk ci tànki privatiser ko noonu la ko yéen a kaay gi xëy fësale dépôt candidature yi jamono ji conseil constitutionnel mooy sula ba yoonu ñi nga xam ne di candidat yi Boubacar Diop promotion génn na àdduna amoon na lu ci tolloog juróom-ñett fukki ak juróom-benn noonu la ko yéene kaay gi di Walf Quotidien xëy fësal l'info yéene kaay gi di l'info xëy dellu soir ci élection présidentielle 2024 dañuy dëgmal bun jonn daanaka ma ngi wax kon ci yéene kaay gi di l'info ma ngay fësal programme bi nga xam ne am na ko neen daal bu yàlla defee kon mu jotee ci bopp réew mi la muy njëkk a def daal mooy fexe bi indi ab changement bu jéggi dayoo jëmale ko ci askan wi le ndax askan dañu war a gis seen bopp ci nguur gi noonu la ko yéene kaay gi di l'info xëy fësal 24 heures Boubacar Camara yëkki ay kàddoom daal di wax ni waxtu wi jot na ngir ñu indi ay changement nañu la ko yéen kaay gii di 24 heures xëy fësal Abdoulaye le mandat yéen kaay xëy dellu siwaat ci élection présidentielle 2024 ñu dégmal Bougane Gueye déposé na candidature am te nee na bu yàlla defee kon bu jotee ci bopp réew mi dana xeex ba jëlee fi guerre yéen kaay gi di le mandat ci loolu la xëy dellu siwaat turbine élection présidentielle yi di ñëw doon lu yitteel ñi nga xam ay sénateur lañu nekk fële ci Amérique ñoom ñëpp nag bind nañu ay kàddu bind nañu ay bataaxal yébal ko président Macky Sall di ko artu ne ñu ngi dem ci élection yoo xam bu ñu deful ndànk Sénégal mën na fay jaare tàkk te li ñuy xaar ci moom daal mooy mu fexe ba élection yi doon élection yu libre yu transparent ma élection yu jaar ci yoon ñi ci war a bokk yëpp bokk ca ñi nga xam ne la ñuy jàpp di ay prisonniers politiques mu bàyyi leen waaye tamit fexe ba opposition bi aussi bu ñu amee leen metti ñu bàyyi leen ñu wax ko noonu la ko yéen a kaay gii de la tribune xëy fësale lu fës ci réew mi yéen a kaay xëy dellu si waat ci dépôt candidature yi mu soxal conseil constitutionnel yéen a kaay gën a neexul ba neexul waaye bëgg na ci ay candidats yoo xam ne nii jamono ji ñu ngi ci njàqare ndax kenn ku ci ne yaa ngi ragal ñu rejeté sa candidature noonu la ko yéene kaay gii di réew mi xëy fësal le quotidien yéene kaay gii di le quotidien ne candidature élection présidentielle yi di ñëw mbir yi kon bu doon ne course la léegi daanaka ñu àgg ca arrivé ba noonu la ko yéene kaay gi xëy fësale naa na dépôt liste yi tey ji lay jeex mu nuy jotee kon képp koo xam ne déposé ci diggante bi jàppal ne kon da ngaa forclos yéene kaay gi moo xëy fësal lu ni mel RND bi sampoon na mujj na cee deltu ginnaaw ñoom nag ña ngay ñaaw anam bi nga xam ne la ñuy defee parrainage bi ni la ko yéene kaay gi di la ko tëjee xëy fësale yor bi lu mu fësal Ousmane Sonko nee nañu mu neex leen mu naqari la dafa war a bokk élection présidentielle yi di ñëw loolu nag ay borom xam-xam ñoo ko fësal muy ku ci mel ni professeur Mamadou Gouda Mboup ku ci mel ni professeur Salif Sané ku ci mel ni maître Ngagne Demba Touré ak Sey Bani Sougou ñoom daal dañ jàpp fekkee ne sukkandiku nañ ci article yi moom mi di Ousmane Sonko daal amul lenn lu ko mën tere bokk ci élection présidentielle di ñëw noonu la ko yéene kaay gii di yor xëy fësal bés bi lam ñu jukki yéene kaay gii di bés bi xëy dellu siwaat ci Ousmane Sonko bi nga xam déposé na candidature am waaye nag ci dossier bu matul ndaxte d'abord joxuñu ko fiche de parrainage ñaar njiital bi aussi amul la attestation bi wane ne joxe na caution ñu njortu ne kon cour suprême bi nga xam ne nii cour suprême dañ leen jox dëgg yéen kaay di xëy tey ji dina xam ne ak plan B Ousmane Sonko ana kan la noonu la ko yéen kaay gi di bés bi xëy fësale yéen kaay bi di le public yéen kaay gi di le public ne ab pourcent moo am fële ca PDS maanaam kii du war a saar la gaa yi bëggoon a suufu ndaxte ñu ngi si tudd nag kii di Saliou Dieng nee nañu Saliou Dieng si boppam moom moo ngemb ku ci mel ni Fatou Sow ngir cric ki nga xam moom moo di Woré Sarr ba jëlee ko ci bopp jigéen mbootaay gi ëmb jigéen ñi fare ci parti démocratique Sénégal
waaye Maître Abdoulaye Wade moo maanaam moo ne ñett mu nekk nag lu doy waar yéen kaay gi public xëy tey daal di koy fësal nangoog lu fës ci Dakar coowal suuf am fële ci Tivaouane yéen kaay gi lu doy waar moo fa am benn promoteur moo fa ñëw daal di fekk ay toolu jàmbur daal di koy yaxeet ñu ngi ciy nag tudd kii di Diop si mi maire Tivaouane ñooñu la ko yéen kaay gi Dakar Times xëy fësal Le Soleil wax ci bés bi nga xam doon lañu ko màggal démb muy Noël di bés bi nga xam ci léegi yaa gane àdduna yi moom Yeesu Christa kii di njiital jàngu bi di Monseigneur Benjamin Ndiaye yëkkati na ay kàddam daal di woo askan si jàmm ci yoon ak tamit ci sellal ñooñu la ko yéen kaay gi di Le Soleil xëy fësale yéen kaay bi des Sud Quotidien wax na ci élection présidentielle yi di ñëw moom Monseigneur wax na daal li mu bëgg mooy élection yoo xam élection yu la jaar yoon la élection yoo xam ni si war a bokk yëpp nañ leen bàyyi ñu bokk noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale su ma ngay sàkku daal ci yoon mu def liggéeyam waaye tamit fexe ba suuxat jàmm nee na daal Noël bés la boo xam ne nii dañoo war a joxante loxo maanaam teer li nga xam mooy di juunoo yi kenn ku ne daal rafetal sa xol jëmale ko ci sa morom ñu la ko yéen kaay gi Sud Quotidien xëy fësale ngoog stade CAN 2023 Sénégal kon mu ngi waajal Coupe d'Afrique boobu li nga xam fële moom lañu fas yéene amal fële ci Côte d'Ivoire am na nag benn match xarito goo xam war naa dox seen diggante équipe bi di Niger ñu ngi ko jàpp ni ki juróom-ñetti fan ci weeru janvier yéen kaay gi nag match boobu nag jongante tàggatoo lay doon Sénégal nag war faa bàyyi ko dem fële nga xam moo di ci Côte d'Ivoire di défendre lii du titre am noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale Abdoulaye kon ñu jàpp ne Coupe d'Afrique des Nations daanaka fukki fan ak juróom-ñetti moo ci des ma ngoog lamb ji lu mu wone wax ci combat gi doxoon ci diggante Reug Reug ak B52 bu Mbour Reug Reug daan na ko jël ba amul benn werante ma ngoog waxoon nga ko ci laata combat ne am na nu combat bi di demee Reug Reug mun na am ndam bu fekkee ne jàppante am non et aussi Bombardier bien que bëgg na ko waaye instant bi mu waxante dëgg aussi dem na retraite waaw magal na de gis nga des fois da ngay jékki-jékki tollu yenn at yi nga yaakaar ne la nga mënoon mën nga ko fekk mënatoo ko de des fois nga jékki-jékki seet ab saaku ceeb bu 50 kilos waaw sànjaafu ko nga ne xaaral mooy sànjaafu ko parce que yaakaar nga ne mënoon nga ko allah akbar waaye cey boo ko sànjaafu balaa nga ko yëkk xol baa nga fa waaye sidit ba ñëwatu fa doole gën a boo tel digg lu dam nga ciy gis waaye lu waaye mënatu ko waaw boo xasee nag am 47 ans mu nekk too xale ko waaw abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew